arène la du am problème. mais bu dee arène bu ko Ama Baldé bu ko Modou Lo bëraatee ndox nu muy demee. non Modou Lo mënut a wër ndomb actuellement Ama. non Modou Lo kenn du ko bëriloo ci tànki Ama ne ko dama wëri ndomb Ama. foo ko teg. ah loolu moom xam na ko sax ko wër ndomb ba mu nekkee à 16 ans 17 ans. mën na koo daan même boo ko wëree ndomb war nga xam ne ci jamono ji bi boo ko mënoo ko wër sànni woon ndomb. parce que nit bokk yi. xale yi bañ jamono boppam. corpulence su Ama ak corpulence su Ama bii boo ak booba bokkul. la preuve mooy combat mi fi jàll yëpp kan nga fa gis ko wër ndomb. ba mu commencé ànd nag léegi. moom kay mooy wëraate ndomb bopp. daan la. ndax moo fi wër ndomb bu Malick Niang gis nga ne mu def ak moom fa la ñu mujj. da ko touché ba beneen dernier coup bi nga xam ne bii ma war a damm. bakkanu Ama boo Malick Niang. Malick Niang xam na ne def na armation. bi coup bi génnee dafa moo indi ko. Ama Baldé mën na wër Modou Lo ci combat bi. non da koy simple sax dóor ci suuf. da koy. guddi ba taxaw dóor ci suuf ba mu dóor ko mu daal. waaw loolu xanaa yow sa li nga ndogoo dem moo neex. waaw li nga ndogoo moo neex te da ngaa woor. une heure démb li nga ndogoo moo neex. une heure et demie de. nan la Ama Baldé mu ne yëkkatee Modou Lo bu ci kaw une heure et demie une heure et demie non. une heure et demie nga ko wax. une heure et demie laa la ko waxal. waaw. kenn Modou Lo bëri na te kenn ñu simple ko ba taxaw. kan moo ko def am na seen da koo simple ba taxaw ñaari yoon métti suuf mënu koo daal. waaw Eumeu Sène nga wax Ama Baldé Ama Baldé nga ne day simple Modou Lo teg si suuf. am na seen paye ban lay teg buy bëree ban pied